président defal ñaan kon ñu musul ci saytaan Fatiha Falaxi Naas ñaan li ñu dëgmal suñu borom may ñu ci ndam lu ci barke incha jërëjëf président waaw asalaamaaleykum waa la presse ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp di leen masaw di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di jégalu tamit ci retard bi nga xamante ni moom moo am ci mbir mi ñu ngi ciy tuub bu baax daa am ay nit yu ñu doon xaar rek yàlla dogal na agsi nañ moo tax ñuy commencé nii mbir mi di jël lépp di nuyu suñu yaay yi nga xamante ne ñoo nekk nii suñu ginnaaw ñu ngi leen nuyu bu baax ñoom ñëpp di jël nuyoo bi comme d'habitude di ko teg ci suñu loxo yaay Soda Kandji ak suñu yaay Mbayang Sey ñu yóbbaale suñu yaay yëpp ñu ngi leen nuyu bu baax di leen sant ñoom di leen gërëm di nuyu suñu yaay ji toog muy fàjj ñaasi moom it ñu ngi koy nuyu bu baax a baax mun naa ni li ñu fi tax a daje ñun ñëpp man Mbaye Diagne laa tudd waaw mun naa li ñu fi tax a daje yàgg nañoo dajale ñun ñëpp xam nañ ko muy mbirum sëñ Fallou Fall li nga xamante ne nag moo waral ñu woote conférence de presse bi moom la ñuy indi nii li nga xamante ne nii moo si nekk muy li nga xam ne moo si xewoon si le 28 bii passé mercredi 28 bii passé moo si xewoon yàlla def ñu renvoyé ko indiwaat ko le 25 juin bii nii ñu jëm si muy tombeek àllarba bii di ñëw incha allah rabbi à 8h tribunal Dakar li nga xamante ne nag lañ ci gën a soxla mu nekk la mobilisation lañ gën a soxla si bis boobu parce que ñi ngi koy sàkku si ñëpp képp ko nga xamante ne nii yaa ngi nekk jeune di xeex injustice di bañ li ñu jiiñ sëñ Fallou Fall ëllëg ñu jiiñ ko beneen jeune Pikine kon kooku noonu ñi ngi ko siy woo ñu ngi woo population yëmbal waa yëpp képp ko nga xamante ne nii yaa ngi dëkk yëmbal ñu ngi lay woo ñu dëkk banlieue ñëpp ñu ngi leen woo si projet bii di ñëw muy tombeek le 25 incha allah rabbi parce que amuñu leneen lu dul ñëw soutenir suñu frère suñu xarit suñu àndandoo muy Serigne Fallou Fall parce que ñun ak moom démb la woon tey bu yàlla defee nattu dal si moom mi ne si biir mënul boppam dara ñun ñoo ko mënal dara kon ñun moo looloo waral boobu ba léegi taay wuñ rafuñu tiituñu dawuñu si dara luñ si fekk dañuy xam ne loolu la mais lépp rek ñun boo xoolee dañ koy teg si respect suñuy kàddu boobu ba léegi si respect lañ koy teg acharné wuñ ci kenn waxuñu kenn lu ñaaw waxuñu kenn dara beneen bi si topp mooy li nga xamante ne nii moo waraloon renvoi bi passé mooy li nga xamante ni témoins yi ñoom ñoo jotul woon seeni carte seeni numéro convocation loolu moo indi woon renvoi mais bii nii yàlla def na ñoom ñëpp képp kuñ tuddoon sa tur si biir dossier bi jot nga sa convocation kon ñun foofu lenn rek lañ fay ñaan muy képp ku nga xamante ne nii yow bokkoon nga si dem bokk si témoins ñu ngi lay ñaan le 25 nga ñëw tribunal parce que tey jii nii munoo tuumaal doomu jàmbur benn affaire ñëw ba si biir bëgg a daw rasu wala nga am loo si daw te ñoom ñi ngi fii dara jotu leen benn témoin bi mu ngi fii musul ñëw procès ñaari procès jàll na fi musul ñëw te moom moo nekk témoin principal bu femme bi kon kooku tey jii nii moom amul lenn lu koy tax mu war a bañ a ñëw amul lenn luy tax moom mu war a bañ a ñëw kon moom loolu noonu même bu jotul convocation sax bu déggee ni justice woote na jour sàngam pour protéger Serigne Fallou Fall moom bu ko leereen dafa nekk si dëgg waru xaar sax convocation moom moo war a ñëw ànd ak ay témoins loolu nag mu bokkoon si loo xamante ne lu ñu métti lu ñun bi passé dëgg la suñu avocat ki nga xam ne mooy maître El Hadji Diouf dugal na liberté provisoire procureur bi nanguwu ko te tamit procureur bi wax nañu li tax nangu ko ñun nangu nañ ko parce que boobu ngi doon bañ trouble à l'ordre public ñun tamit ñun ñëpp xam nañ ni Fallou moom buñ ko bàyyee mbedd bi moom day fees dell mais lépp ci respect sans violence amul lenn lu ci am Fallou buñ ko bàyyee incha allah rabbi dañuy feetu parce que ku kontaan di nga yuuxu ku kontaan di nga feetu ku kontaan di nga jooy te ñun bëgguñu ci leen lu dul kontaan boobu ñun moom lañ ciy wër kon nag ñi ngi ñaan
procureur ñu ngi koy ñaan bu baax a baax a baax dañ def la tout même su fekkee ñoom dañoo ñëw ba si audience bi ñëwuñu dañuy ñaan leen rek leen la ñuy ñaan ñu pose audience bi ñu dem jëli leen ñu ñëw parce que affaire sëñ Fallou Fall dafa war a leer set wecc parce que lii dafa war a nekk leçon parce que bëri na ay nit yu ñuy jël leen tëj ci kaso bi di leen tuumaal ay viol te defuñu si dara après bu ñëwee ba àtte la daal lay setal bàyyi la nga dem ki la tuumaloon viol toog jàpp ñàmbura amul leen lu ko siy fekk kon li nit ñi def ba xeex ba ñu criminaliser viol kon ñun tamit war nañ mën a def loolu ba xeex ki nga xamante ne dafa tuumaal nit viol te viol bi amul buñ paree si loolu yoon war ko mën a topp te loolu amul kenn ko war a xeex ku dul ñun ñi nga xamante ne ñun lañ koy jiiñ ñun jeunesse bi ñun lañ koy jiiñ suñuy tànta ñooñu koy jiiñ suñuy rakku yaay ñooñu koy jiiñ suñuy sœur ñooñu koy jiiñ kon tey jii loolu noonu ñun dañoo war a takku xeex loolu pour loolu mën a dañ beneen bi mooy suñuy heure départ comme niñ daan demee rek moom la ñuy demee le 25 incha allahu rabbi 6 heures à 6 heures du matin fii la ñuy déparé mbedd Fass fi ñu daan déparé oto yi dina gaare oto yi dinañ taxaw loolu moom pare nañ ci ba pare comme niñ daan demee rek moom la ñuy demee ñun ñëpp ñu àndandoo dem tribunal si respect comme niñ koy yàgg di defee noonu lañ koy defee dara du si changé amul dem waxuñu kenn gas ñak ba bii passé sax amul si ñun kenn koo xam ne ni sol na ti seet Fall pour dem tribunal ñun ñëpp ku su nekk sa yëre bopp nga sol ñu àndandoo ñu dem tribunal suñu borom def li muy def ñu àndaat ku ci nekk ñibbisi te amul dara lu ci xew te biir ñëw nag muy mercredi le 25 ñu ngi ñaan yàlla suñu borom mu defal ñu jàmm ñun ñëpp ba ñu fekkee ñu ñaan yàlla Fallou taxaw ñu setal ko ba mu set wecc si kanamu yoon sénégalais yëpp xam ne Serigne Fallou Fall mi setal nañ ko mu ñibbi ci këram ñun loolu lañ ci bëgg te yàlla ñu ko yàlla defal waaw loolu lañ amoon luñ ciy wax ci côté olof bi ñu xaar bu dee am na question yi am rek ñu tontu ko après la xaati je suis cette question da ngeen jàpp ne ci dossier Fallou Fall dafa am 2 poids 2 mesures quoi. comme c'est-à-dire da ngay expliquer question c'est-à-dire dafa am kumba am ndey ak kumba amul ndey par rapport ak ñoom ni ñuy convoquer nit ñi quoi parce que comme wax nga am na ay témoins yéen ñi xam nga ne am na ay témoins de pourquoi pas témoins yooyu ñu si may dem répondre. waaw xam nga loolu waaw loolu nekkul sax kumba am ndey ak kumba amul ndey parce que tey jii nii convocation ki nga ko jox moom moo war a ñëw wuy témoin Fall mi ngi nii suñu ginnaaw suñu yaay soto kañ dañ ko joxee convocation dafa ñëw wuy si kon keneen ku ñu jox convocation moom ñëwul wuy si loolu ñun mënuñu si dara yaa ngi comprendre loolu nekkul ñun ñoo ko mën a wax ne ko kii lan moo tax ñëwul li wala loolu liggéeyu justice la waaw côté boobu moom ñun dañ koy bàyyi justice moom mu def liggéeyam si côté boobu. yàlla tey kenn ñaanu ko les 25 su fekkente ne am na les cas concrets tamit am na lan moo nekk étape suivante bi lan ngeen programme def. non loolu moom ñun ñaan ñu ko yàlla sax ñun bu ñuy dem même yëpp yu ñu mës a dem yëpp dañuy dem gëm ni suñu frère day génn ñun loolu moom ñaan ñu ko yàlla benn yoon moo tax duñ ci sax xalaat wala ñu ci détail quoi loolu moom ñaan ñu ko benn yoon waaw. keroog ci procès ba ñu gis Maître El Hadji Diouf bu génnee mu dalal xelu Sénégalais yi di xam ne ni rek dëgg aussi mooy mujj te ñoom it li tax parti bi nga xamante ni ñoo ko tuumaal li tax ñëw ñu dem nañ ba xam ni dëggay mujj ndax seen xel dal na par rapport ak Maître El Hadji Diouf ci kàddu yi nga xam ne def yëf ji noonu. waaw non Maître moom wax dëgg yàlla jàmbaar la nit ku baax la boo xoolee moom moo mujjee ñëw sax ci dossier bi te wax dëgg yàlla mu nekk ci jàmbaar ba mu ñëw avocat yëpp bàyyi ko moom mu diriger jiite li mu wax noonu loolu moo si nekk parce que mooy li ma la wax sànq rek nit moom boo ko yóbbee si yoon boo yóbbee nit si yoon ba mu leer ne yow nga xam ne yow yaa am dëgg kon jarul sax ngay xaaraat yoon di la woo boo déggee woote nañ rek dawal ñëw indi say preuve wan ni carrément yow yaa ne si dëgg mais dugg nañ ci mbir mi dem na ba ëpp leen loxo xamatuñ lu ñuy def xëy na loolu moo tax nanguwuñ ñëw mais ñu ngi leen di ñaan le 25 incha allah rabbi ñu mën a ñëw bu soobee yàlla. waaw léegi dama am lu may indiwaat foofu rek muy ci cadre avocat yi parce que dañoo am ci ñaari avocat yu nga xamante ne nii dañoo ñëw dugg si dossier Fall te ay jigéen lañ nekk ñaari avocat yu jigéen muy maître Khady Sène ak maître Aïssata Ba ñoom ñoo ñëwal seen bopp jël seen engagement te kenn fayu leen fukki dërëm wax dëgg yàlla ñoom tamit ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm di sant tamit suñu avocat maître Ndiogou Ndiaye depuis 2020 ba léegi moom moo nekk ci cas bi ànd seeg ñun
boobu ba léegi tamit mu siy nekk di si xar tànk tubéer maître Ndiogou Ndiaye moom ñu ngi koy sant bu baax di sant maître Aboubacry Baro wax dëgg yàlla maître Aboubacry Baro moom tamit amuñu fayam lépp lu si war def na ko ak maître Massamba Mbaye ñoom ñooñu ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm di sant tamit maître El Hadj Diouf wax dëgg yàlla mention spéciale amuñu fayam benn yoon ñu ngi koy sant bu baax a baax di sant tamit ñii nga xamante ne nii ñoom ñoo si dara jàpp depuis boobu ba léegi muy ñii nga xam ne ñoo toog suñu yaay yii nekk suñu ginnaaw nii ñoom du ma taay benn yoon si di leen bañ a tudd parce que lépp ñoom la ñun duñ si dara ñun ay xale lañ ñoom ñoo ñu jiital lépp lu ñuy wax lu nekk dañuy toog ak ñoom buñ ne lee lii ak lii bu dee baaxul ñu ne ñu lii baaxul bàyyi leen ko ngeen def lii kii mi ngi jóge ba Yoff Ouest Foire ñëw moom Fadiagne naa si mi xamul Fallou musul gis Fallou médiatisation moo ko boole ak affaire Fallou mu wooma ma ñëw ba këram mu yëkkati këyitu kër may ko Fallou kon kii nit ku baax la moom moo fay maître El Hadj Diouf ñoo jóge këram ñu ànd dem ba bureau maître El Hadj Diouf mu wax ak moom génne xaalis bu bëri suñu kanam fay ko kon moom mi tamit amuñu fayam benn yoon ak kenn koo xamante ne suñu papa la dëkkoon ci koñ bi muy suñu papa Kéba Ndiaye mu papa Kéba Ndiaye kooku moom wax dëgg yàlla mooy li Fall di wax rek kooku dañ koy bàyyi yàlla amuñ fayam benn yoon ci koñ bi la dëkkoon mu jugee ci koñ bi toxu teewul lu am ci koñ bi da siy taxaw lu dal doomu koñ bi da siy ñëw taxaw si moom it suñu papa Kéba Ndiaye boobu ñu ngi koy gërëm bu baax a baax a baax ba fu gërëm mën a yam moom ñu ngi ko fay gërëm di sant tamit Mame Ndiaye Savon moom it dafa defal Fall lu rëy loo xam ne Sénégalais yëpp gis nañ ko xam nga mënuñoo toog te ñooñu ñii nii duñ leen sant duñ leen gërëm parce que def nañ lu jar loolu dëgg yàlla moo tax ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal suñu borom defal leen jàmm ba lépp luñ bëgg si Fallou mu am ba Fallou génn ñëw ku si nekk mu ñëw sa kër seet si la loolu kese lañ ci bëgg te yàlla na ko suñu borom def si barke Seydina Muhammad jërë ngeen jëf